asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi woon ak yéen ci gént jaan bañ doon waxtaan ci ay taktal ak ay jagleem gént jaan nag bu dee jaan ju mag ak jaan yu ndaw mel ne wala jaan wala mu jege ko bokk ñu firi ci gént doonte yëpp ay jaan la. Jaan ju mag ci gént mën naa tekki noon, mën naa tekki fitna, mën naa tekki jinne ndax am na xeeti jinne yoo xam ne ay jaan la. mën naa tekki rabu dëkkaale ndax ñi nga xam ne ñaare rabaleen jàppte mu leen di feeñoo melaw jaan ñaare bokk na ci ay màndargaam ñuy dox bu bari nga xam ne ñaare buñ génnee dootuñ mën a dikkaat. loolu ñaare rab yi nga xam ne di leen di feeñoo melaw jaan da koy def. rab nag yaakaar naa wax nañ ci ay yoon yu baree bare li tax ñaare nit ñu baree bari am ko ndax benn rab moo ëpp nit fuuf ëpp leen ay yoon te am na ci ñoo xam ne seeni tuur jaan la, maanaam seeni tuur jaan la. moo tax ñaare bu leen di feeñu ci gént ba tey mën nañuy nemmeeku muy yor melaw jaan lay yor. am na ci xeeti rab yoo xam ne jaan lay doon waaye bu dëkk ci kër gi nga koy gént di ko gis, wala sax say doom di ko gis ci nelaw, wala loo xam ne sax du jaxaran ndax gone mooy gën a ëpp gis mag. gone moom mën nay gis jaxaran moom yomb na ko ndax amagut bàkkaar. yu mel noonu nag fekk tiitalu la wala mu tiital gone yi wala yu mel noonu moom wàññiwul dara, waaye lu mën a am rek bu fekkee nemmeeku nga ko sa kër bay boo nga wut gàllaaju kër ak ay moslaay ndax am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne maanaam soo ko defee sa kër bu fekkee rabu yeefar la moom dafay jugee, bu fekkee rab la bu yàq it dafay jugee wala boog dootu la mën a yàqalati. ba tey mën nga xàmmee rabu lu ñuy tudde rabu yeefar wala rabu ceddo ak rabu jullit ci sarax yim lay wan, ndax ñaare bu fekkee rabu ceddo la sarax yim lay wan du dëppoog lislaam niki ay tuur ak ay sampak ay rendik wala di tudd seeni tur yu mel noonu. bu dee ko xam ne daa gént nag jaan ju mag lëmasu ko, loolu ñaare dina tekki fitna ju muy dugg, dina tekki coono, da mën naa tekki sax jàngoro. da nga gént jaan mat la, loolu ba tey naqar lay doon. am na ci nag benn nit ñoo xam ne ay borom bopp lañu wala ñoo xam ne dañoo yàgg liggéey tur yàlla, yooyu ñaare nga xam ne seen gént daanaka kashfu la. maanaam defaat beneen waxtaan ci kashfu incha allah, nga xam ne maanaam daal daanaka nuñ leen di wan la te gént gi di soppiku daanaka dañ la ko wane noonu lay amee, mooy kashfu. dafa mas a am koo xam ne dafa gént jaan màtt ko, mu ñëw ci ak kilifa wax ko kilifa ga ne ko saraxel nangam ak nangam mu saraxel loola. bi mu génnee loola toog na diir bu yàgg ay at yu baree bari, xëy bis rek jaan màtt ko. bi mu ko màttee mu ñëw ci kilifa gi lugg ko wàcc ko na ko nag sa jaan joojee mooy doog a yegsi. nga xam ne kon sarax lu am solo la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, dana bëreeg balaa ci asamaan si ba bis penc. te sarax mën naa sorel ab dikk ak xel yu bare, moo tax sarax am solo lool. sarax moo xam yiñ lay wan ci gént wala yiñ lay digal nga koy def fekk mi ngi dëppoog lislaam rek saa yiñ la ko waxee boo ko mënee def ko.
te yonent bi wax na ne dee leen jiñe seeni balaa ak sarax, dee leen faje seeni jàngoro ak génn sarax. yooyu ay xadis yu wér la yoo xam ne yu sax la. ku gént jaan dugg, maanaam nga gént ko mu yegg sa kaw la dugg sa digg ak sa soxna, jaan ju mag, wala nga gént ko mu dugg sa néeg, loolu rab la. mën naa nekk nag rabu moo xam ne ci ku jigéen gi la, mën naa nekk ci ku góor ki, ndax yoom ñaar ñëpp mën a am rab. bu fekkee koo xam ne ñaar dafay sangoo gàllaaj nag, gént gis jaan mu génn wan ko ginnaaw, loolu dana tekki gàllankoor bu koy dëddu. bu fekkoon na rab la, njëkk na ko mi ngi dem. waaye fajum rab nag doo ko gis noonu rek daal di bàyyi, ndax mën na laa daan soo wàccee sa loxo mu ñëwaat. moo tax moom it mu xaw a doy waar. lu mel ni yeew ku ko gént mu wan la, loolu ñaare dana tekki dugg kaso wala dugg ci ay jafe-jafe yu métti métti. ku ba tey ku gént di lekk ndawalal yeew mooy xeeti anaconda, mooy jaan yu mag yi nga xam ne moom du matt, day modd. nga xam ne day modd moom mooy yeew. ku gént di lekk ndawalam nag, loolu ñaare day tekki bekkoor bu metti ak ñàkk. su fekkee jaan yu ndaw yi nag, man li nga xam ne xam naa ko ci te man koo takk mu wér, maanaam bu dee jaan yi nga xam ne jaan yu ndaw la, xam ne day toll ni wallax jaan wala mu jege ko, li nga xam ne takk naa ko ci mu wér te bariwul lu muy soppi ko. benn mën naa tekki jëkkër, mën naa tekki soxna, mën naa tekki doom, ndax day taxawaayu wallax jaan nga xam ne day nekk ci maniyu. moo tax bu dee jigéen moo gént jaan ju ndaw matt ko, wala mu dugg ci ay yéreem, wala mu lëmasu ko, bari na ko nit ñuy laaj. bu dee ko ëmb léegi mu himbi, bu dee ko ëmbagul léegi tey mu ëmb. mën nga ko ràññee nag ci melaw yu wuute. masalan su fekkee da nga gént gis jaan ji ñuul, loolu day tekki doom ju góor. bu fekkee da nga gént gis mu xonq, day tekki doom ju jigéen. daanan ko ci ràññale noonu ci lu gën a bari. bu dee góor it kazaalika, ñaare bu fekkee dafa gént jaan matt ko, muy jaan ju ndaw, maanaam xeeti wala jaan yooyu, ñaare moom it day tegtale soxnaam su ëmb wala soxnaam suy bëgg a imbi. ci gàttal daal moom li gën a bari dana tekki doom. moo tax ñaari jigéen jigéen juy sëy bu dee faral di rey jaan yu ndaw yi, lu baree bari ñaare ëmb bu taxaw dana ko jafe. loolu lu mat a jàpp la. kon mbokk yi, loolu la leen indiloon ci gént jaan. di la wax ne nag tegtal yi ñu la ci jox, jàpp ko bu baax a baax, ndax bari na lu muy daje. donte ñiy wax bari nañ, ñiy wax ci gént bari nañ, waaye xam-xam moo mel noonu. rawatina xam-xamu gént nga xam ne géej la. kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.